xanaa loolu sax war na day ci laaj boobu mën nañoo continuer di wax ba kii waaye loolu dañ doy léegi xanaa mën nañoo continuer di ñaanalante yeggale benn laaj moom la benn laaj waaye nu àggale boobu ñaanalante maanaam sëñ bi dañ doon sàkkoo leer lu tuuti ci jullit suba waaw jullit suba su fekkee fajar ji passé na nees koy jullee ndax dafa am ñu bari ci nit ñi su waxtu wi passé bu tee ñu jiite ñaari rakkaay fajar te ñaari rakkaay yi ci waxtu wi dañ ko war a bàyyi gannaaw bu jant fenk ñu doon ko fay léegi nag ñaari rakkaay yooyu duñ bëgg daal am na ko leeral léegi fajar dafa am suba am fajar dafa am waa Madina nee ñu mooy assalaatul wusta ñi def nee ñu julli takkusaan mooy assalaatul wusta amul ci waxtu yi benn waxtu yoo xam ne mën nañ koo noddal te jot ñu dul suba moom sunu guddi bu mujj bi bu tàmbalee mën nañ koo tàmbalee nodd ngir yee nit ñi ngir ñu yewu ngir jëf ñu leen jëñ ndax diggante boobu jaamu yàlla def see am solo lool alquran al fajri inna qur'ana al kana mashhuda moo xam da ngay jàng alquran moo xam da ngay julli moo xam da ngay sikkar moo xam leneen looy def te mu di jaamu yàlla gis ngeen ci misaal fi sëñ bi waxee ne bu ñëlee mu ngay fexe ba yeewu jàpp julli toog di sikkar boo ko mënul nga fexe boog ba yeewu jàpp seytaane tekki ñaari jubbi yi mu def benn nga toog ba jig set wala nga tëdd na boo ko mënul nga fex yeewu dem jàppi nga yeewu jub diju diggante boo xam ne mën nañ feerat bëy wala xar nga soog a tëddaat loolu lépp ngir bañ nga ñàkk ci yiwu mag woowu wàcc ci jamono jooju ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na seen borom day am na ay dëpp yu muy dëppal ay may ci baatin ci waxtu njël lu ngeen fexe ba taatal seen ndëpp ndax ngeen feesal bu fekkee ne nag jëmm ji dañu ne seytaane lu njël jotee lu njël di waa jot day ñëw létt karawu nit ki muy góor muy jigéen ñetti létt bu yeewoo tudd yàlla benn bi fecci ko bu jàppee bi ci def fecci ko bu jullee ñaar rakka bi ci def fecci ko mu dal di libre léegi bu fekkee ne yeewu nga xam ni fajar jot na mën nga julli fajar lu jiitu fajar waaye mën nga naafile kon waxe naafile guddi yi day dem ba fajar jot mën nga ko ba fajar jot bu fajar jotee nag nga julli fajar ñaari rakka bu fekkee ne yaa ngi ci sa kër soppay nga ne nii tuuti tëdd ci fi ngay jullee so doonte du mat tax fraction seconde nga jugaat sunnaal nañ ko bu fekkee nag bu ñu ca jàkka ja bu dee ci jàkka ja nag sunnaal nañ ko boo jullee fajar googu nga xam ne boo jullee suba boo sëlmalee mu leer nañ doo toogu biir nga gis jant bi génn foofu la daruuri yu suba yem waaye dafa am daruuri yu am muxtaar daruuri yu mooy li nga xam ne ci biir waxtu yi la waaye ñàkk pexe ndax ñu àgg ca ba di ca julli waaye muxtaar mooy li ñu tànn nga xam ne ci la ngërëmal yàlla lu gën a nekk waxtu ne kon am na daruuri am muxtaar li ngeen ko xam ne tisbaar waxtu yoo xam ne jant bi jéng ko na tuuti lu tëb tëb ba nga xam ne li jëm fii muy sooy moo gën a néew lii mu paase lu mu tëb tëb tisbaar jot na lu ba nga xamee ne sa takk ndoor toll na ne sa biddaayu jëm daruuri yi ba nag di wéy ànd ak bu takkusaan ba jant bi xonq takkusaan boo xam ne sa takk ndoor mat na sa ñaareelu taxaw sa ñaari taxawaay muxtaar mi tàmbali na moom it ba daruuri yi ba xam ne boo xam ne mat na benn kii fi nga xam ne fi la tisbaar di muxtaaram yem ndax ulama yi dañoo werante foofu fuqaha yi ñii ne gannaaw bokkaale nañu lu mat ñeenti rakka ñu ne takkusaan bi moo fekk ci tisbaar ji
ci ñeenti rakka yoo xam ne ci tisbaar ji la bokk wala tisbaar ji moo fekki ci takkusaan si dugg si ñeenti rakka nga xam ne kon bu fekkee ne ma wax ne tisbaar ji moo dugg si takkusaan si boo demee ba takkusaan jot nga julli nga ci muxtaar bu fekkee ne dañoo wax ne takkusaan si moo fekk si tisbaar ji dugg si nga xam ne kon boo jullee takkusaan ci waxtu nga xam ne tisbaar jeexagul muxtaaram sax jeexagul ba tey julli nga ci waxtu muy werante yoo xam ne diggante fuqaaw yi la waaye ñoom ñaar ñëpp seen daroor yi ngi dem ci ba jant bi xonk daroor yi suba wax naa la ne mooy bi nga xam ne boo si jullee waxtu nga xam ne boo ca tàmbalee julli boo ne asalaamaaleykum day leer nañ nga xool jant bi taali tàmbalee génn léegi fépp àgg gunu foofa noo ngi ci daroor yum kii suba si nag bu fekkente ne léegi wóor ñu ne fajar jot na fajar ñaar la alfajarul kaazib ak alfajarul sadiq alfajarul sadiq day ànd ak ay weex yoo xam ne leer nañ ne jant day jindi boo yeewoo foofu mën nga julli fajar bu fekkee nag dem nañu ba ci waxtu woowu moo xam ne xam ne boo ci tàmbalee julli suba boo jullee ñaar rakkaa yi rek yana set ba ci ba nga xam ne boo toogee xool da ngay dal di cent bi tàmbalee génn loolu bu jotee dootoo julli fajar da ngay dal di julli suba boo julli fajar da ngay julli suba boo xamee ne jant bi yëkkati ko nag ba dox lu mat xeeju arab ci yëkkati ko waay foofa la naafila di dagane nga fay fajar ndax fajar amul benn naafila ji ñuy fay li dul farata kenn du ko fay ba mu def fajar nag dañu raxiba la ngir tuyaaba ji màgg ji fi nekk moo waral ñu maye ñu di ko fay ba zawal jot maanaam ba nga xam ne jant bi jéngi ko ne ci digg bëccëg moom nag dañu wax nañ ko waaye boo yeewu nga xam ne suba si kat boo kàbbaroon léegi boo sëlmalee tuuti jant bi daal di fenk muy farata nga dem di def naafila bi nga xam ne mooy fajar nga di ko julli déedéet araam na da ngay dal di julli suba bàyyi ba mu naaj tuuti nga julli fajar ndax fajar du farata lu ñu xemmem lekk la ndax tuyaaba ji bari ji waaye suba mooy farata bu fekkee nag teel ngaa yow moom nga julli fajar julli suba waaye bu fekkee ne xam nga ne suba si rek a fi xaj féeg bi jant bi si buy set wécc mooy julli fajar suba si ngay julli boo bëggee nag mën nga fay fajar si féeg ci daan gisagul moom rek salaamaaleykum boobu rek wax insha Allah benn bi rek def Sëriñ Fallou Mbow waaw bismillah kon Fallou Mbow waaw mooy laaj bi mu ne yow Sëriñ Fallou Mbow maa ngi nuyu lu bari lool yow Sëriñ Sam man Fallou Mbow maa ngi nuyu lu bari lool te di la sant di la gërëm di ñaan yàlla soo fan bi di jaay Xaadimu Rasuul gannaaw loolu mu ne damaa yëg dégg ñuy wax ni mbirum weer bi li waral ñu di ko jàpp mooy dafa am ay jigéen yu rafet yu topp ci moom di way ak di tëgg saa yu deesoo mooy waral ñu jàpp ko su ko defee mag ñi di digle ñu ngi ci kër ngir ñu bàyyi ko ba yàgg ci kaw ci kër yooyu ci la ñuy delloo ci lay dellu leer naan ñi mun naa dal ba xam loolu nu mu demee alxuraan la rek ay wax yoo xam ne ay tëgul la ay caaxaan weer wi daal jàpp sax wala fi yoo day wax ne nañ ko jàpp waaye du jàpp xam nañ ko ñu jàng tuuti kii xam nañ ne weer wi bu dee arab yi kusuuf ak xusuuf lañ ko wax bu dee ñëwee éclipse mooy lëndëmal xam ngeen ne weer wi moom ci boppam amul leer jant bee koy leeral bu jant bi jaaree ci suñu suuf ay ceeñeeram mooy dem te weer leeral ko léegi nag su fekkee ne weer wi comme dafa am ay yoon yu muy jaar jant bi am ay yoon yu muy jaar ñu ngeen xamee ne suuf si dañ koy séddale al mutawaasi xutuutu tawaasi ak xutuutu ard xutuutu tuul xutuutu ard nga xam ne ñu wax maanaam le parallèle ak équateur ak transversal waxtu woo xamee ne calculé nañu ba xam ne weer wi dana jaar yoon sàngam jant bi dana jaar yoon sàngam suuf si day dox diggante leeru jant bi ak weer wi bu ko defee leeru jant ba du àgg ca weer ba di ko leeral takk ndooru suuf si mooy tàppe ca weer wa xonk ca yu noonu muur leer ga ñu ne jàpp nañu weer wi waaye bu ko defee mën nañoo calculer météorologiquement mën nañoo calculer ba xam ban minute lay tàmbali wala ban seconde ak kañ lay jeex mu wàcc yoon yi mu jeex naka noonu jant bi itam mooy sa diggante yow muy xool jant bi sa digganteeg jant bi weer wi dox na ci diggante bi ba muur jant bi